pichi ya magay bay pichi ya pichi yange now pichi yange now dai san pichi yange now lai pichi yene yange yam pigit yene yam geya way yene yam parcel dai san munu ci ñak way kat yaangi way gewel yaangi teug way ñaari mbeuri ñingi waja laale ñingi nonu ci geew gi ndaysan tewloguma ñom ñaar nak ndax xolaguma programme ndaysan mais ñom ñaar la waye su meeku nañu ay morom lañu bo len xolé xamne dañu tollo bu dajé rek mu neex bu dajé nga gis beure mais na melé man tay dama tardé dé modou mbay tay tay da nga tardé mais grawul han yaqku ci dara ndaysan ndaysan ñaari mbeur yaangi nonu je bu roy cha yaakar na ne mo nek nonu suk reug reug bu bambay ndaysan reug reug bu bambay moy jakarlok jon bu roy cha xana koku cha roy la dekk ndaysan reug reug bu bambay wa bambay takla wala wa bambay serel ndaysan ñaari mbeur yaangi nonu ci geew lambu bu yexse fi wax day jeex jeuf mo ci dess arbit be mu jé wax ak mom wax ak ñom ne len acca sifle mo len di bolé mo len di takalé ndaysan vite fait moy daw non duñu rom vite fait mu ngi nonu di sfu mo wara beure ak cheikh bari ndaysan vite fait ngi nonu cey lamb jeula xalé bi lay mbeur mi sawar na de vite fait ngi nonu ñew koku moy vite fait bu yexé rek ci yaw la ndaysan seydina seydina sama peul bi kay ndaysan seydina ñaari mbeur yaangi ci geew waaw waaw na la fa deme digante waaw ma xol kana kala sa encore reug reug bu bambay yakarna reug reug bu bambay mo nek ni han waaw quel est ce qui encore jeune jeune bu roy cha jeune jeune bu charoy jeune bu charoy non la fa deme xal ma jeune président jeune bu charoy ak reug reug bu bambay jeune bu charoy ak reug reug bu bambay xawma nak bambay tax la xawma bambay sereen ñi ngi présenté ñaari mbeuri ndaysan ñaari mbeur yaangi non ana jeune bu charoy ndaysan reug reug bu bambay mo nek nonu hey wa bambay sen dom jaangi nonu jeen bu charoy reug reug bu bambay ñom ñaar ñi ngi nonu ci geew bi reug reug jox nañ ko protest daba ndaysan ñom ñaar ñi ngi nonu ci biir geew bi jeen bu charoy ak reug reug bu bambay reug reug mo ñu won ginaaw jeen bu charoy mom lañu jaakar lol arbitre yaag leen di set ba xam seen yaram seen yaram yi tax na wala taxul ndax amna ku ci diiw wala det ndaysan neenañ ko da nga nin reug reug bu bambay mo nin dañuy pompe yaram bi
rek rek bu bambay monin ndaysan jeen bu charoy mo taxaw nonu ci bir geew ndaysan mbok yi top ci lit 221 bu len faté beus abonné wu bu len faté beus abonné ñu bëggelante ak yeen ci lam ndaysan mudu mbay numéro 2 ngeen ci andal ma andak lay cameraman bu woor bi borom parcel ndaysan xalé baagi nonu way ñaari mbeur yaagi nonu ci geew reug reug bu baba yi mo ñu won ginaaw jeen bu charoy bu baba yi mo ñu won ginaaw ak jeen bu charoy arbit baangi wax ak ñom reug reug bu baba yi mo ñu won ginaaw yaakar lol ndaysan ñaari mbeur yaangi non reug reug bu bambay ak yeen bu charoy arbitre siblé na reug reug bu bambay mo fété sen day jor yeen bu charoy mo ngeem lu wéx li fété sen chamoñ ñi ngi wër wër lo ñom ñaar ñi ngi wër wër lo kenn ku ne dem na fa sa morom taxawon ngay jappante ay baram ca kaw ñom ñaar jeen bu charoy jeel nako reug reug bañ na jappante nañu ca kaw jeen bu charoy ak reug reug bu bambay ngay sat jeen bu charoy reug reug la bopam fete ci kaw rocci na loxam nga door yekati non reug reug ba ca kaw la ilaha illallah mbon nako way ci lu bure way bentan reug reug bu bambay dan reug reug bu bambay dan waxtu sumur ba ci beru reug reug bu bambay dan na jeen bu charoy ndaysan jeen bu charoy def ko songu yekati ko ba ca kaw ba ma yaakar na jeex na mu wacc ko mu door ko mbot mbotoy mbot yobbu nañ ko top 5 la ilaha illallah dan nañu jeen bu charoy reug reug yi reug reug yi ko meuna beure nañu len baye xel reug reug bu bambay dañu mëna bëré wa bambay xawma bambay sérel la xawma bambay tax ndaysan dan na ko jël bu reuy tey reug reug ndaysan ndaysan reug reug gi nonu reug reug bu bambay mu gi nonu mo daan jeen bu charoy jeel bu reuy ndaysan jeel ba leer na lay lay jiro sarko lay sarko ngi nonu lay sarko ngi nonu ndaysan xol ko xol ko la fa ba jeey sarko sarko ngi nonu dimanche passé la fi def lu reuy daan ñaaw bu ndaw ndaysan sar ko gi nonu mu ngi mbeulé wa sar ko kan lay mbeulé lay lay est ce duñu dem top sar ko wax ak mom nañ dem xol sar ko ak man lamb